alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah. mbokk yi ci yàlla ajmaina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maa ngi jiital ci nuyoo bi assaada al muqaddamun al ajilla, nuyu sang yi fi teew yëpp. ay sang rek ñoo fi teew ci góor ñi ak jigéen ñi. santaat yàlla rek wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. maa ngi yëkkati nuyoo yu sell ak ziyaara yu yell mu jëm ci Seydi Mawlaaya xalifatu saaxibil fayda xaadimul umma Seydi Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mahi ibnu Alxaaji Cheikh Ibrahim Niass raisul ittihaadil islaami. maa ngi ziyaara mboolem xulafaawu cheikh yi fu ñu mënti nekk ci àdduna bi, di ziyaara mboolem muqaddamu cheikh yi fu ñu mënti nekk sëriñ bi, di ziyaara mboolem ay taalibeem ak ci soppeem, di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bi. ni ma ko ubbee rek di xaasal na yoon nag bokk taalibe yi ñu bokk tey jotaayu ci ëtt bi. maa ngi leen di ndokkeel bu baax. ñu bokk taalibe yi ñun ñëpp la, chaise bi benn la ni ko sëriñ Bay daan waxee, ñaar la, benn bi sëriñ bi la, sëriñ bi toog na ci fees ko del, beneen bi nag man maa ngi ci biir toog. maa ngi leen ci woo ngeen ñëw. ñu ñaan yàlla bis bii yaakaar ji ñu am ci dundal bis bii bañ gàccoo coono yi, daggaali màndi ñi, dépassé suñuy alal jëmm yi, yaakaar jooju yàlla bu ci dara tas, bu tas sax. wax naa sànq Alaaji Omar Seck ci néeg bi, ma ne ko nit fuñ ko goral lay ji wala fuñ gor. mbir mi ni ko Cheikh Alaaji Mas Ja waxee léegi, boo ci bokkee rek dañ laa jox jàtt ji, dañ laa dogal nga ji, wala dañ laa woon fi ngay gor ba pare. suñu yaakaar bu nartoon dëggu, mbir mi mën naa bañ a demee nii. yitte yi bëri na lool, ngante yi bëri na lool, jamono sax niñ koy waxee xat na. te fan yi programme yi mel na ni dafa xaw a tegaloo, waaye ndax sax liñ ñaan sax programme yi di tegaloo, ndax dafa mel ni sax dafa gën a rafet. dafa mel ni dafa gën a rafet. tey ci fajar gi déglu naa sëriñ bi Mawlaaya Cheikh al Islam Hadji Ibrahim Niass, Baye Aliou Diagne di ko jottali ci fajar gi. bi ma jullee fajar ba pare far lu ma doon seet benn xabaar bu ma doon gëstu rek far dajeeg wax jooju, te yaakaar naa ñu bari dañoo dajeeg moom. damay tënk Mawlaana Cheikh al Islam mu ne ci wax ji mu ne jàmbu xeebu bii loolu la ko waxee, mu ne mooy buntab yonent bi. Baye Aliou Diagne ne jàmbu xeebu bii mooy buntab yàlla. bàyyi na ko buntab yonent bi, buntab yonent bi, yonent bi mooy buntab yàlla. Baye waxaat ne jàmbu xeebu bii mooy buntab yonent bi. Baye Aliou Diagne ne jàmbu xeebu bii mooy buntab yàlla. bàyyi na ko buntab yonent bi, yonent bi mooy buntab yàlla. waaw Baye Aliou Diagne dafa mel ni dafa def la bukki defoon rek bañ na ndawal gaa ngi nii, ku gën a gaaw jàpp ku ci gën a gaaw rek yaa moom nag wi. mu nekk ndox ci biir géej gi génnaat, ne ceeb yëpp tooy.
wala boog mu def ko yëfi séeréer ba ñëwee ci sëriñ bi sant ko sëriñ bi ne ko xaaral ma bindal la saafara si sëriñ bi commencé génn mu jël daa ji naan ko te comme fii lañ sëpp kañ di bind li ma war a jox xaaral ma naan yëpp yóbbu ko man benn yoon xam naa bàyyi ñu jaayit looloo ko dal sax na ñoo yaakaar ndax sëriñ bi kat ba ma wax loola ba tey jii 2025 ñu ngi koy déglu dara dajee ko wut ci de ku yàlla boole nag ak ki ñemee taxaw def déclaration boobu adduna yëpp di la déglu te ku wal mburu tudd dëkk baatin bi yàlla moo xam waaye zahir bi ba adduna wërngal këpp sëriñ bi bu taxawoon ñëpp ñuy woote taxaw te moom sax wootewut yàlla rek la ñu woon mais ku nekk na nga ànd ak sa bopp walaay ñooñam xajuñ ci benn degré xajuñ ci te ñooñu kat boo ci génnewoon sénégalais yi motuñ asaka boo ci génnewoon sénégalais yi wala wolof yi ci biir sénégalais yi motuñ asaka benn état ci Nigéria rek Kano moo ëpp Kano état région bu Kano moo ëpp population Sénégal Kano kese laa wax population boobu moo ëpp population Sénégal ma ne ko sëriñ boobu mu ne jàmbu xeebu bi mooy buntab yonent bi sañ na yaakaar ne suñ mbir yëpp baax na waaye rawatina fii nag ni ko Cheikh Ibrahim waxee léegi ñoom suñu bàyyi Alaaji Barham ñaari mbir ci kër gi dama ko bind ci diggu or Cheikh Baye ñëw na ci dañoo gàmmu tey ba seen gii jógee kër bay Barham ci biir oto bi jëm kër Ousmane Thiam buñ tolloon fii ma tourné xaw ma as moo njëkk wax xaw ma ko njëkk wax ma ne ko fii nag mu ne ma Seyda Mariama Niass ma ne ko yow man ma doon la wax ne boo gisee fuy jaay Taïba ndax lu tax waxuma fi mu ne ma sax junjoon naa la ko rek ma ne ko waaw sama bopp bi rek ma ne taxawal naa Moussa Demba Ndiaye xaw ma alaaj njëgal nañ ci wala de ak ñeneen ñi ñu àndatoon man ñu taxaw ma xool ma ne fii de ma wax ko ñu dégg wax naa koy yoon ma ne suñu xam naa sax loolu waruma ko woon wax ma ne suñu gàmmu Taïba Niassène bu fekkee yàlla nangu na ko pàcc bii danañ ci jot ma ne waa ji continuer alaa ko lin daal yàlla dafa ñu toog jot nañ ci kon ma yaakaar ne loola sañ nañ caa yaakaar ne kër gii dana yegg te Cheikh Baye wax na nee na pàcc bi yàgg na fi bëgg maa dem ci ay détails waaye dañ ne ma nangam la ma ne bu subaa ma fay ñu ne ma dolli nañ ci benn million ma ne bu subaa ñu ne dolli war nañ ci lii dolli rek ku mel ni Saloum moom ku baax ak Pape Diop mi la toog ak Pape Birame nii am na sax dañ maa forcé ne ma nañ dem xool kër ga ñu ne ma luñ ci teg rek fexe jot ci ñu ne ma luñ ci teg rek ñu taal oto bi rek ñëwaat xam naa as mi ñu xool delluwaat keroog bi ñu ñëw ba toll nett ni naa ko ba génn Taïba am benn mbokk bu tawat ne maa ngi fii Mbour dañ ma hospitalisé dama war a fay 30 000 su ma juumut ma xool sama wëf xaw ma wax loolu xaw ma boobu sax fekk ci 35 000 fekk yéene ko 35 000 ma jàpp ne fii moom da ngeen ci waroon a jot ñeneen ma wax ne yéen la doon xaar waaye fii moom gëm naa ne da ngeen ci waroon a jot ndax xaatir boo ñëwoon ma ne bi fekkee ni ma ko waxee beneen bi gis ngeen antenne bii fa nga antenne Sonatel la de daaw du fii lañ ko dugaloon fii daaw duñ Taïba Niassène ba pare da dañoo dugal si kër gi ñoo fekk antenne bi fii ñu ne fii lañ mën a amee réseau buñ mën a alimenter Taïba Niassène ren it bi ñëwee fekk ñu méré ko ñu ne fii lañ mën a amee réseau ñu teg ko ci gannaaw sama palanteer bi waaye xam ngeen lu xew daaw bi ñu ñëw di ziare di ñëw Taïba Niassène nga ni ko amul réseau amul antenne amul dara
keroog bi directeur général bu Sonatel ñëwee Ngodiba yéen a nga fa woon ñu ne ko ñun daal problème mu réseau Cheikh El Hadj Babou tawat na ko ba yàlla def la ko sopp Ngodiba lépp problème mu réseau la ñu am directeur général mu waxul dara mu yëkkati kaamil jox ko mu xool dem mu dem tuuti rek yónni ay ingénieur yooyu ñoo xool dem am ñeneen ñu ñëwaat keroog bu oto ñëwee oto bu mel nii ba ñuy monter appareil yi waa ji nag kii moo yore appareil yi buñ defaree antenne bi ak appareil yi ñu ci monter pour réseau bi dox ñu ne ma kii moo ko yore ma ne ko waaw mu ne ma même gàmmu yi am ci réew mi xew yi am bu ñu waree renforcer réseau yi connexion yi mu war a dollee ko moom moo yore loolu mu ne pourtant même teel a ñeseen sax moo fa yóbbu woon oto bi war a mu ne waaw ma ne ko waaw yow la woon yaa ko yóbbu woon teel mu ne ma waaw ma ne ko yow dafa mel ni mu ne ma wax sëñ ñoo xamee naa la mu ne ma yow dafa mel ni sa kër laa gaare woon oto bi ma ne ko waaw yow yaa gaare woon sama oto bi foofu ci digg kër ga réseau bi nit ñi di leen fay te yow fayoo ma mu ne wax sa kër la de parce que gis mu xam ne woon naa la man maa yore affaire yi ma ne ko waaw kon sampal fii mu gaaw antenne 4G ba Ngodiba pare na ma ngay dox xam ngeen ci dara antenne bu xam ne directeur général Sékou Dramé maa ngi wax ci àdduna ñëpp di ma dégg daf ne dem leen ngeen defar bu Ngodiba bi bokk ci budget 2000 nangam ak nangam dem leen ngeen samp nañ ko ma ngay dox ma ngay tàkk loolu diggante daaw ak ren la diggante ñaari gàmmu yi ñu sampal la fii antenne nga ñëw waajooju ñëwaat Ngodiba di samp antenne bi ne la yow dafa mel ni xam ne naa la de seen kër ga ca Taïba Niassène falaa gaare woon oto Sonatel bi xanaa xaat kër gi jur na antenne xanaa antenne bii taxawaat nii moom it am na lu mu war a indi waaw lu ko ëpp sax xam nga li mu wax ne kër gi mbireen gi fi dafa mel ni daf leen doon xaar antenne bi ma leen wax amul fii la taxawoon su ma ngi nii yéen ñëpp a ngi nii xam ngeen danga wax noonu la demee waaye bi taalaat oto ñëw samp bu Ngodiba bi dem xanaa antenne bi taxawoon fii kenn wax dëgg yàlla baax na xanaa waaw bu fekkee weñ ak tubaab bi ak ko xam ne commerce moo ko tax a jóg defar nit ñi mën a connecté waaw yéen ñii nag ngeen ñëw gaare ci digg kër gi yéen jàng fi ay kaamil jàng fi ay latif ngeen toog yàlla rek tax ñun ñëpp ñu toog fii ngeen gaare fii fekkee oto bi bu fi gaaree ba mu fi jógee antenne ba taxaw na Ngodiba waaw yéen bu ngeen gaaree fii nii bu ngeen jógee lu ngeen yaakaar ne moo taxaw seen adduna léppay baax bu ak weñ laa wax bu fekkee ak benn waaye buy liggéey pour jot mbiru adduna sedd bii nit ñi tey joxe nañ bàyyi Cheikh Baye bi ñu commencé dama ne ko joxe naa téeméeri junne joxal ko ñëpp kaw ma sax téeméeri junne ba ndax yërëm nit ña waaw ñooñu buñ gaaree fii ñoom di leen xool kenn par kenn nii buñ fi jógee lu ngeen yaakaar ne muy tàkk war na nga yaakaar ne antenne bii de xaw ma lu ko fi tegaat te li as wax yéeme na de nee na bi ñu xoolee Taïba yaakaar naa Taïba yëpp la de fii lañ gis ne réseau bi fii lay gën a doxee buñ ko fi defee ñun de jig nañ ci am nañ ci daaw antenne Ngodiba ñu ngi ci yaakaar ne yàlla seen réseau lépp tàkk leer Cheikh Baye mu ne Taïba yi xam naa loolu tax sax ñu bëri dëkkuñu fi woon mu ne asamaan si ba Taïba mu ne ndox mi yëpp fi lay dajee xam naa moo tax sax ñu bëri doon parce que gis ngeen fi ñu toog nii dañ ko war a sëkk ba mu tolloo xool leen Pape Diagne fi mu toll nii gis ngeen miir boobu loolu lu tax de foofa la sëkk bi war a commencé maase ak moom maanaam li ñu toog nii lépp dañ ko war a sëkk ba maase fii xam naa kon xam ne bërëbu ndox la waaye daal ñu ngi la sant yàlla bu baax ci boole bi ñu yàlla boole ak Mawlana Cheikh Islam waaye ci biir liggéey boobu nag équipe bii nii club bii yàlla boole ñu classement bii nii nga xam ne faw mu gañe
faaw mu gañe te mbir mi teey na dal na naxante wuñu kenn triché wul kenn forcé wul kenn naxante wuñu liñ def yëpp bañ tàmbalee ba léegi bu ko télévision jëloon bu demee mën na koo teg lu dul montage wala xool dagg fii wala fële ku mu doon ci àdduna bi nag xataa Seydi Mawlaaya Alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi li fi def yëpp ci suba ba fii nii ku jël kaset bi lépp mën ngaa dem yëgal ko amul fi ñu naan nañ ko dagg fii wala fii nañ ko defaraat déedéet bu ne woon pël it fu mu ne di ñëw lenn rek de mooy soppeeku xam naa ni ñëpp danañ ne bërëb ci suuf si toog moom kenn jox ko lim moom loolu rek mooy soppeeku ñu ngi sant yàlla ci melokaan woowu ñu ngi sant yàlla ci ànd googu lii ñëw yëpp lii koy indi yu bëri yi xew dama di ko wax toujours lu nit ñi di def foog ne moo leen di may yëf yi moo leen koy xañ lu bëri lu nit di def foog ne moo koy jox yëf yi moo koy yàqal maa ngi nettali réseau yaa may jël alxames ci suba sama xarit Cheikh Mourtada Bousso ci sax-saxi Touba yi la bokk lu bëri mën nañ ko ci seeni congrès yi am ci àdduna bi yàlla boole maag moom ay at mu ne bisu samedi bi day xat day ñëw alxames ñoo bokk ubbeeku ñoom dañoo wolof yi nekk daf na maa ngi jógee Touba waaye foofu laay ubbeekoo si ñun nag saabu dañu naan foofu laay ndikki si mu ñëw ñu ndekki ba pare ñu waxtaan wër mu ne ma sama chauffeur bi biñ duggee dëkk bi nga di kër Baye Amat bi lañ jël jaar buntu kër Baye Souley ñëw mu ne chauffeur bi ne ko gondoro bi dafa waroon a ñëw jaar ci buntu kër Serigne bi ni mu ko nettalee laa koy nettali Cheikh Ibrahima moo sax ama kër kër laaj baw la rek te duma Serigne bi Cheikh Ibrahima laa tudd waaye ma wax ko rek ni mu amee woon man suñu motawa mu ne chauffeur bi ne ko tali bi dafa waroon a jaar ci buntu kër Serigne bi suñu motawa ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko ndax nit ñi di man di ñëw ci Serigne bi suñu motawa ne ko ñun fu ñu xëyee mu ne ko Touba mu ne ko tali bi ci buntu kër Serigne bi la jaar mu ne ko yow seetlu na li ngay wax de tali bi jaarul ci kër Serigne bi te ñun Touba lañ fa jaar mooy ci sëñ bi mu ne ko sëñ bi bu nekkee fi mu war a nekk ku ne dana ko fekk dana ko fekk chauffeur bi ne ko wax nga dëgg de Touba lañ fa jaar de te tali bi jaarul ci buntu kër Serigne bi te ñu ngi dem ci kër Serigne bi loolu mooy li may faral di wax rek xalifa bi di ko wax ku toog fi nga war a toog ku ne fekk la fa ku ne ci li nga war a nekk lu ne fekk la fa lii yëpp li ñu ko may melokaan wi Cheikh El Hadj Saloum wax léegi Daarul Muhibbin wax naa ko lu bëri maa ngi koy waxaat mbiri du ay pexe moo koy xëcc du tur yàlla yi dajale rek am naa juróom-ñaari yoo xam ne ci ay carnage bu sol ay dara ak kaala yu rafet bu am 150 000 dem Radisson bu la luyee fa benn chambre ne xale yi filmé leen dugal ci réseau yi mu ngi am bu jënd dagg bi dem aéroport wàcc Maroc naar yi fare la gannaaw nga naan waa ji filmé bi après ñu dugal naan xoolal sëñ bi ataale bi naara bi mu ngi am nag demet mbiri loolu joxewul ko de bu ko doon joxee doo ci jot waaw am na ñoo xam ne li ñu amoon ci pexe du xaaj bi jeex bu doon pexe yi moo koy joxe ma ne yow doo si jot mbubb sax doo ko sol njëriñ sax doo ko am na ñu bi def pexe ba yóbbu at na bëri na looy def foog ne moo la koy jox moo la koy yàqal ñaar moo la koy jox toogal fi nga war a toog nekkal ci li nga war a nekk tali bi dina dem benn bis di dem ba benn bis ngay xew gis tali bi sa buntu kër antenne ba ñëw na ngodi ba forage ba ñëw na ngodi ba tali ba sax xotti na jaar ci digg dëkk ba ah mbalaanam Cheikh Tidiane ba ñëw na ngodi ba fii seen kër gi tamit nii Cheikh Baye fii tali war fay jaar as wala yaakaar naa ne tali war na fi jaar fii yaakaar naa ne tali yi njëkk am tool yi seen am na yaakaar ne bii ci lañ bokk na as mu ne bii mooy central bi nga ne moo wax ne ñu mooy central bi as mu ne tali bi as mu ne tali bi as tamit seen dëkk de mu ne tali bii nii mooy central bi
ñoom maa xam ne ñoo doon central bi waaw yooyu ay pexe ko joxe déedéet kër gi pexe moo ñu ko jox bëri mbooloo moo ñu ko jox yeneen yi déedéet nañ sax ci melokaan wi nañ bàyyee ñeneen ñi yeneen yi ñun liñ moom suñ marque bi nañ ko garder te marque nag dañ ci am exclusivité maanaam nii dal teg benn waay nee na ma cérémonie ziare ngoti ba lenn rek moo ma ci neex mu ne ma dégguma benn yoon ñu ne waaye man may leen ñu waay diw toogal mu ne dégguma ci loolu mu ne te mbooloo mu toll ni rek wax dëgg yàlla ci loolu amut am na lu xew nañ bàyyee ñeneen ñi yeneen ñi ñun liñ moom muy lii dara doyut Cheikh Baye ci seen baax nee na ma as démb daf na ko Cheikh Ibrahima day fii de mun naa la dal lii fële lëleem Cheikh Baye noonu wax Baye bi bàyyi na ko waaye Cheikh Cheikh yi ñooy kii ko te dëgg la de ma nettali ko ma ne ko man sama kër Baye laa nekkoon daan naa toog juróom benn weer du ma gis sama yaay nettali naa ko ma ne ko benn yoon lañ daan sangu tabaski sangam taamu bi loolu jël ci lu xapul rek sotti ci dem ma nettali ko ma ne ko daara ji nettali naa ko lu bëri ki daan ayee jëli añ foog mu am partenaire ndax moom du nekk ndax bool bi bu ko buy laal suuf jeex na comme moom moo koy teg moom du mën a giir ma ne ko Cheikh Baye ma ne ko dañ daan def ma ne maag Baye dañuy def contrat Baye buy jëli maa koy giiraaleel moom bu muy jëli maa koy giiraaleel te am na ñu ci xam dara ñooy sàkket lañ defoon mool bu mag ba wala ndaal ciment lu mag la am na ñu nekk fii kañ fekk nañ ko fa yor ci pot rek ci lañ doon naan ci lañ doon sonn xam nga taalib ba benn ko yàlla jégal buñ toogaan ba sonn daara ji bëgg ñoo jàng guddi am na ku nekk fii moom lañ naan def na ko fexeel tey buñ jàng guddi rek lampe gaz yi nekk loolu naa ko daaw lampe gaz yi lu weer loolu di nekk ci biir ñu ko dëti maçon très bien xam nga moom buy tàkk moom boo ko laajee rek paral bu jàngee ba wala bëgg ñoo jàng rek bant la ñuy jël rek baaxoon na de bant la ñuy jël rek laal ko rek bu fay ñu wét am na ko toog fii moom buñ jàngaan ñoom seen jamono buñ jàngaan ba bëgg teel a wàcc dañuy dugg nekk si ngaaru Ousmane Ndiaye montre bi bu fekkee 10 heures la ñu dawal ko ba mu def 1 heure seen daara ne ban heure moo jot ñu indil ko montre fi naa ne 1 heure jot na wàcc nañ bu ñu wàcc ñu delloowaat ko 11 heures delloo ko midi Aliou wala loolu am fan seen daara daara bi yàlla na ko yàlla njëkkale seen daara xamul lu xew montre bi mooy montre bi ba ngay dawal rek wàccee ko 11 heures wàccee ko midi wàccee ko 1 heure seen daara boo xoolee ne 1 heure jot na de wàcc na fekk 10 heures jotagul Cheikh Baye yooyu yëpp jaar nañ ci ma ne ko yii yëpp mën nañ cee fanaan du problème dara yéenut ñu ci kaw suuf waaye nag yàlla xam na ne fi ma toog nii ci basan bi fii mën naa fi fanaan bu bët set du ma tawat du ma jàmbat bokk na ci jikkoy Cheikh Alaaji Babou musuma dégg mu tawat mu jàmbat monsieur le maire bisimilah musuma dégg benn yoon mu ne lii maa yi xew ci jamono ji nañ ma defal lii wala lii te yaakaar naa ne yéen man ngeen maa seet bu baax amal nañu chaise monsieur le maire chaise yi bañ nañ fële musuma dégg benn yoon mu wax lu jëm ci bakkanam wala gis ne war nañ ko defal nangam déedéet mos a jàmbat mosuma dégg mu tawat mosuma dégg mu mérite yaakaar naa ne loolu mën ngeen ma cee seede te loolu yar ba bu ko defee kon mbir mi ni mel nii li ko waral nañ ko xam sàmm ko yàlla dolli ñu te may ñaari baati Cheikh Alaaji Babou Gaye rek jub leen te bu leen yàkkamti ñu si Alaaji Asan wax kan naa ne bu ñu yàlla dimbalee te yàlla dimbale nañu ba pare incha allahu li mu ko waxee kër ak adduna bi la bunt bii day ubbeeku
fukki néeg yu ànd ak seen i toilette dana nekk ci kaw fii mbaar lay doon fii bayal juróom-ñaari magasin alaaj marché sax moom nee na ma néeg bële mën ma fële seen bi man mën nañ faa def hôtel de man na xaw ma luy hôtel même loolu la ma waxee ñun bâtiment bële daal mën naa def hôtel de te incha allah mën naa bañ leen foofu mën naa jël ko lool man dafa am lu ñu gëm ñun ñëpp keroog dañ commencé di gëstu ah buñ daggalee mu xaddame daggaluñ leen daggal leen seen bopp te ma wax ko ñaa ko wax duñ leen daggal lu toll nii fii tam fi ngeen toog nii duñ leen fi daggal de fii kuñ fi daggal fële nañ ñu daggal dañuy daggal yi ñëpp mbir mi bëri na loo foog ne moo la ko jox moo la ko yàq bëri na loo foog ne mënoo ko it mën nga ko fii yàlla tànnal ñu bañ ko jëndee ci suba ga am na ku ne ma mën naa la cee tegal 2 wala 3 millions nga jaay ko ma ne ko 8 milliards benn par benn nga koy compter uqsimu billahi al-azim wallazi nafsi bi yadihi ma ne ko boo ma joxoon 8 milliards du ma la ko jaay ci suba ga am ko moo ne ma dégg naa yéen a jënd place nga mu ne man mën naa cee fay nangam ma ne ko sa nangam jooju jël ko nga dem seeti feneen fii du ma jaay ni kër gaa ñoo sama ni mooy central bi teen bi fii la bënnoon amee melokaanu taalibe rek yi nit ñi yaakaar yenn yëpp di déedéet sànq dañuy sikkar sax nee naa borom sikkar si rajo yëpp nañ ko jëmale nii ndax bëgguma sax ku nekk kër Baay Ñas wala ci tànt bi di dégg ak sikkar li mu baax ma ne nañ sàmmwante ak dëkk bi ma ne nañ rajo yëpp nañ ko jëmale nii te nañ ko wàññi ak li sikkar baax surtout sikkar wan ku man surtout seen sikkar si ku ko romb dina taxaw déglu waaye dama ne nañ te adduban maal xadara nañ ko wàññi te nañ jëmale affaire yi nii bu fekkee sëriñ baa ngi wala cérémonie wala nangam bu ñu leen tànqal sax waaye bu ñu leen tànqal ci suba gi bi ma déggee yenn mbokk di sikkar dama ne Malick demal nañ fay suñu rajo bi sikkar moom benn doone ñu déglu leen nañ leen bàyyi ñu sikkar ñu déglu leen nodd moom bu kenn noddee jàkk ji doy na bu fekkee julli lañ bëgg ak nodd yooyu nañ ci bàyyi xel mooy marque Ngodi ba Daarul Muhibbin marque boobu lañu yàlla jox ñun amul xarang-xarang amul kirti amul karta amul kurti tekk rek nii rek dara ceeb bi bu safee xorom baax na diw gi bu kee baax na ñun ñëpp ñu bokk lekk ci mu jeex man cere laa xëy ndekkee alhamdulilah tey jii cere laa xëy ndekkee mu jeex takk te yéen ñii ñëpp ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla dolli ñu sutura ma ne mag ñi seeni joxoñ dafa jar a bàyyi xel li nga wax léegi Alaaji Abdoulaye As moo yëkkatoon Alaaji Baaw ñoo kaay dem ci Cheikh Ibrahim muy Baye Barham ñu dem tey ba Alaaji Abdoulaye As moo joxoon Cheikh Ibrahim mu wutu leen kër gi waaye Baye Barham sax jëloon Alaaji Abdoulaye moom sax jox ko Alaaji Baaw ba bu ci biir tey ba ñu koy woowee asru bi ñu sonn loolu nag muy As mi ak i magam dëkk Taïba ci mboolem fànn yi mboolem anam yi suba ba léegi ñu ngi toog ak nit ñi loolu moom def mbir yi muy si fi bopp mooy tax nga mën ko xanaa war naa am ay gan xanaa war naa am sax ay bokk am na sax waa kër ga sax mais suba ba léegi Ibra bàyyi ma ne Alay Tamsir courant bi yëpp saa gis naa ko te bu ñuy joxe ñu joxe bàyyi seen kër am def nañ mbir mi muy seen yëf yàlla fayal ñu leen waa Ngodi ba ci mën a Ngodi ba rek mooy Daaru Muhibbin gërëm nañ leen vraiment ne lu xam ne day wéy rek di gën a rafet ñu ngi ñaanal yàlla suñu Baye Barham yàlla yokk yërmandeem gën a yaatal aljanaam ànd bi am naa yaakaar ne lu bari dina ci génn dana gën a yaatu incha allah baabu waxoon
dana gën a neex dana gën a yomb Alaaji Asan ñun ñaar ñi Alaaji Baabu woolu na ko mu ñëw ñun ñaar ak moom Cheikh Alaaji Baabu mu ne bu leen jàq bu leen tiit bu leen ragal sama gannaaw dana yomb li ci kanam wax ko ma dégg sax fàttali ko li ci kanam moo gën a gudd moo gën a neex moo gën a bàkke waaye suba na ngeen jóg waaw lii beneen bi man ak moom rek te li ma koy nekk li bëri na mu ne ma waaye bu keroogee Cheikh nañu jub yàlla dina leen dimbale wax na baat bi mu ne sama gannaaw yàlla dina leen dimbale te dimbali nag bu kenn naaw ci asamaan si mooy yi mel nii rek suuf si kër gi ñu toog ni yàlla yàlla defal jàmm gërëm naa muqaddam yëpp incha allah sallam jërëjëf nit ku baax la nit ku sellal la ku sellal la ku sellal la ku sellal la yenn yi sellal rek moo ko mën wala mu senn benn nga sellal wala mu senn ñu xamee yàlla doon li wér te saxal la ko si bis bii di le 17 février gàmmu Santhie Galgone bi ne Santhie Galgone bu koy jàppale mooy tabax yooyee déedéet gàmmu ñëpp la ndax kat ku xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi taalee oto ñëw fekk la sa dëkk fekk la sa kër li ma mos a gis nag sëriñ bi bañ paree tegee xéwal yi moom ci boppam keroog sax man comme maa ngi sonn ba xamul may def maa ngi kontaan it bu bëgguma reer ci néegam incha allah sawar na ko sëriñ bi Cheikh Mahi mu ne ko Cheikh Ibrahima yi boo ko forcé wu du reer de Cheikh Mahi ne ko Cheikh Ibrahima kaay reer par force waaw pour wax la keroog sëriñ bi mbégte ubbeeku ñu la ko waxee dina ma déglu bu ne ma Cheikh Ibrahima kaay reer par force maa ne ko waaw loolu de moom ñëw reer dëkk bu sëriñ bi def loolu te gis ngeen mbooloo ma nam meloon mbóot ma fa feeñal buñ ne gàmm ko gàmm ñëpp la incha allah mas jërëjëf yaa ñaanal wér gi mu ñaanal ji incha allah dina ñëw kon xam nga ne ndol la amaat na yàlla kat na mu ñëw ci jàmm incha allah mas li ma koy waxee rek lu xew rek gis naa ko mu ñëw benn ma fekk ko fa wala su ma agsee tuuti wala li ci ëpp sax fa laa koy fekk te loolu nag yitteel na ma parce que dama bëgg di leen gis ngeen di ma gis ñu ñaanalante ak ngeen di teel di ñëw Aliou jotaay yi day leen teel a ñëw ku mu mënta doon jotaay yi Cheikh Alaaji Baba ko fes ak ñeneen ñi nga xam ne nangu naa nag ngànt yi waaye bu ngeen xamoon jotaay bi bii fële ci Medina Baye ak bii boo ñëwee tey ne seen takkusaan fii lay fekk Cheikh Alaaji Baba ko fasuma ko man bi Cheikh Alaaji Baba di ñëw kër Bay Baraam maa ngi suudaan fan la man fekkee mu yëf yi jotaay yi am na lu ci ne jotaay bi am na lu ci ne da leen ñëw di teel a ñëw muy taaru képp xam ne Daaru Muhibin nga bokk nga xam ngeen ne man wootewu ma affaire mbooloo affaire lii jaru ko ziare ngodi ba dama ne quartier yi bu mu ci def soutien bu mu ci def parrain bu mu ci def nous comptons sur votre présence ñu ngi ñaan ngeen ñëw ma ne leen matu ko diw lañ ko tuddee matu ko beneen bi mooy leen soutien ma ne matu ko invitation rek jàkka ji buñ noddee ku ñëw ñu julli ñaari nit bu jullee jullit mbooloo la Cheikh Alaaji Asan nii nee na Cheikh Alaaji Baabu ànd naag moom ba fa mu ne ko gàmmu gi fan la ci yëndu mu ne ko fii la Cheikh Alaaji Baabu ne ko noo ko bëggee xëy bu ma ko waxoon mu ne ko noo ko bëggee Alaaji Baabu it foofu woon na boppam ndax taalibe Baay la te Baay gërëmoon na ko mu ne ko noo ko bëggee Alaaji Asan ne ko comme ni nga ko bëggee yow rek kenn ku jub rek ni nga koy waxee mbooloo mu sell tujjut dana kenn la rek ñu ñëw rek ñu la gàmmu gi waaye gàmmu ga macha allah mbir yi nga xam ne moo la koy jox dina ko jox dana ko yàqal sellal rek mbóot mooma ba tey jii naa leen Baabu teewoon Alaaji Asan ne ko noo ko bëggee ku neex sa loxo booba bokk ca loxo yooyee noo ko bëggee rek mbóot mooma du jëndal wax nga Cheikh Alaaji Baabu waxoon Cheikh Alaaji Asan mi ne ko noo ko bëggee ma ne ba tey jii ku neex nga ne nii laa bëggee te noonu la wane de
mënoon naa leen nekk yi fii ba fajar ay mbir waaye ñu ngi sant yàlla Adja Sane doon ku mat doon taalibe sëriñ ba ne ko nañ ñu yem rek te sell rek ñu kii rek waaw mu ne ko ñun ñaar rek ak kenn ku jub rek ñu ànd ak yàlla doy na waaye jotaay ba taaru na heure bu ñu daanoo ba pare dina ma wax ne ma laaj ma ci kenn dem dërëm wala yaa ma koy wax demuma ci kenn ne ko nangu gàmmoo bi wala xar mi wala bëy bi wala muus mi ne war na gàmm yoo xam ne naa gën a jeeray muus ak gàmm yi dañoo bëri bu fi ne da nga def pexe bu nekk du ndox bu muus yi rek ñoo fi des danañ bàyyi xel gàmm yi léegi gàmm ndaw ko ndaw surtout bu ma waxee mu ne ma demuma ci kenn ne ko xar wala bëy wala laa wala sama gàmm yi daf ciy teg mu ne ma te lépp des na te xam naa ci dara loolu mu tontu woon sëriñ ba rek incha allah baaw ba tey jii mbóot moom du génneel kum neex nga ne nii laa bëggee noonu lay amee woote wu ma propagande ma maanaam yéen xam ngeen sax yooyu daaw mooy benn du seen yëf si Ndaara Mor Diop ñu ngi koy dalal ahlan wa sahlan ñu koy ñaanal yàlla dolli ko wér ñu ngi dalal monsieur le maire léegi dañ la fi gërëm ci taxawaay yi nga xam ne def nga ko ci kër gi bu ñu waxee nag Moustapha Bachir nee na monsieur le maire waaye ñu ngi lay xamal ne xam naa jot nga ci nee na sëkk bi des na wax naa démb wala ci jotaay boo xam ne nekk fa ma ne ko monsieur le maire de ziare guddi ba rek moom xataraayu na ci yàlla ma ne waaye moo ko war ma teg ci ne du ko rëccu ndax def na ci li wax ba ñuy réunion bu njëkk rek mu génne 1 million jox président ne ko lii moom essentiel li ñu war a defaale lépp lu mën a génne ci nguur indi na ko ne ko war na ko def na ko du ko rëccu déedéet ndax ziyaara bi ci àlal baaw moo wax sama nopp bii mu ne ma lépp lu ci war di dem ñaan naa ko yàlla te yàlla dara ma ko jox moom moo ma ko wax de ca xisam la leen di nett si leen Serigne Cheikh Ahmed Tidiane maa ngi wax ñëpp a may jël moo ne woon ziyaara guddi ba ñaan naa ci yàlla te yàlla nangu na sama ñaan te yàlla dootu delloo ñaanam Serigne Mahi mii wax na ma loolu Serigne Cheikh wax na ma ko ñaari yoon te ziyaara bi nangu na ñaan naa ci yàlla nangu na sama ñaan benn bi fi naa maa wilaat ñii ñoo am yàlla du delloo ñaan boobu ziyaara boobu day wéy rek benn waaye nee na ma man de ci ziyaara guddi ba laa xam ne yàlla du jeex ma ne ko ci naan mu ne ma man at mu ne ma ne ziyaare bi dootul amati mu ne bu ñëw rek ma ne bu ne yàlla man kon yàlla du jeex bàyyi ko laat bu yéeme léegi ndax ne mbooloo mi fan lañ daan daal daaw kër day baraam ci ëtt bu ndaw boobu macha allah ni mel ni mbooloo mi ñii ëtt boobu noonu fa lañ daan daal te ñii ñëpp daan ñëw ñii ñëpp daan ñëw de te mu ngi mel ni genn wàll bi buñ ko xaajoon fu ñu sax xaj ñëwoon ci kër gi te ñëpp fa lañ daan daal ñi ma gis nii ñëpp gisoon naa leen daaw ba ci ndaw ko ndaw mi jógee ba Dakar gisoon naa ko daaw ñii ñëpp ñëwoon nañ xool kër gi ni mais fa lañ daloon ku ñëwoon fii léegi dem fa da naan ñii buñ leen xaajoon ñetti xaj yi yàlla woo xajul ci lenn mais xaj xolob jaamu bu sellal bu bëgg bu gëm waaye su ñu lay ñaan yàlla gën la fa yàggal ni ma koy waxee rek mu ngi yombal lu bëri mu ngi dimbale boppam di dimbale mbooloo mi ndax ci mbooloo mi la bokk mbooloo mi ci moom la bokk wax na benn xadis Abu Talha benn saxaabi yi yonent bi doon wax ci moom ba ne annaasu alfun minhum ka waaxid am na tamit waaxidun minhum ka alf am na ci nit ñi ñoo xam ne taxawaay junnee góor leen waaye safaan bi am na yal nañu ci yàlla musal mu ne ko sax yow sawtuka yow sa kaddu sa taxawaay sa parole sa discours day wecci junnee discours moo yàlla na see def loolu barab karim yàlla yàlla gën leen fi yàggal imaam Aboubacar Ba li waxee mu dafa tëdd rek
julli nañ di wasifa ba mu ne kërëb rëpp ba ma gëstoo dama xam ne ci ba mu xëyee ba ci ngoon gi mu ngi ci yitte yi fan yi toog nañ gannaaw tusubaar ñu ne ma ndekkiwut amit te du ko jàmbat nit ku baax la bàyyam Cheikh Ba doon wax tam seen àndal mi bu taxatoon ak moom say bus Cheikh Ba daan na ko ñëpp di ko dégg macha allah mënuma wax yenn yi ndax damay daw ne moo gën a rafetal bàyyam mën naa koo wax sax ndax bàyyam loolu la doon ñaan yàlla maam Alhaji Moas Ba ibnu Cheikh Alhaji Alioune Ba kazalika toog nañ ci daje nit ñi tardé maanaam di lu la kii sama ñaay lu tax nga tardé ma nettali ko mu ne ma teel naa ñëw ci heure bi waaye dama ñëw fekk ma fi dàll yi ma yaakaar ne ma ne ko yow ma la woon fekk fi dàll yi yow dama la woon réunion loolu laa wax ma ne ko man dama ne heure sàngam dama ko ñu waxuma la woon ne boo ñëwee gis dàll yi mu ne ma ñëw naa ma xool gisuma dàll yi ma dellu ma ne ko yow ma la woon dàll yi réunion laa wax heure sàngam ñëwoon rek imam bi marché tax ne ma dama xëyoon dem ubbi ji école ba ca sant Ousmane Diakha sant Ousmane Diakha la waxoon mën naa ci wax lu bari Cheikh Moustapha moom Baye Souley nii laa dégg ma ne Moustapha moom dafa tëddoon ne pour ndax ci géej gi benn yoon la benn yoon moom ku ñeme engagement la moom duy daw moom duy delloo nu ñu koy waxee ci mbir yi duy delloo avance moom daal bu dëgguloo nii day ñëw nii baag si nii ma ko wax mu ne waa sëñ bi waaw loolu kay incha allah loolu kay dama la toppatoo placement moom duy delloo avance neex na ma nag parce que bëgg naa élément yu mel noonu moom lu ma ko wax rek mu ne waa incha allah yàlla xam na moom sut ma delloo avance moom mbëkk rek moom lay mbëkk rek maa ngi ragal sax bés mu ñëw lam asamaan si indi ko moom daal bu dëgguloo nii ba ñëw nii toog nii bopp bi xaw a dëgg nii boo wax dara mu ne boo waxoon naa incha allah ma koy su ma génnee léegi rek su ma génnee léegi jublu ci yàlla xam ne damay toog ñëw rek mu ne ma noppi na pare yaakaar naa téléphone bi 7 heures rek lay woo. kii mu ne 7 heures ma day moom kay traqué moom mu delloo engagement waaw loolu la nag nit lu mu bëgg mën ko nit lu mu bëgg bi incha allah sal doona boo bëggee fa ahbabtu innama amruhu ida arada faaw mu bëgg moom yàlla sax innama amruhu ida arada mbiram yàlla bu bëggee Cheikh Moustapha moom macha allah moom cachet boo ko jox mu signé waaw def na taxawaay yu rëy jiggi def yu rëy yàlla dafa leen jàmm la liste est longue su ma ci continuer dana gudd daaw nawet bi la yàlla def loolu Pape Bilane mi wax nañ ko lal bi ak yeneen yi maa ngi toog kii sax xaw ma as bi ma la ci bàyyi ne ma ne lal bi mbaa duñ ma ko buddil oto bi yóbbaale ma ko réveillé te li mu def nii fii noonu la def it ci li ñuy wàcc ci ziare bi ca guddi ba ku ñëw ca kër ga gis nga soppeeku yu bëri suñu jarbaat Babou Diané bëri tudd nañ ko ci ku mel ni El Hadj Pape Diagne ma ne maa ngi weer mbóot keroog bi ñu waxee kër gi nii ñeenti nit ñoo ko yëgoon ci la bokk foofu laa ci yem gàtt bii nii bëggul sax ma wax gàtt bii nii ñu indi fii tey nag bi moom mais moo yónnee Cheikh Tidiane xaalis Cheikh Tidiane ñoo ne Pape Diagne moo yónnee ñu jënd ci nag bi tey ba ne seenee mu ne yónnee na ko ñaar fukki junne ci sëkk yi jëmee moom li muy def bëggul moo ko sax waaye yére bi ma sax moo ko jëndal moo ko jënd ñoo ko Pape Diagne mu ne dem bu weex ba ma soloon ci àjjuma jee ci ziara bi moo ma ko jëndal bu weex bi ma soloon démb ci àjjuma ji du boobu de boobu moo ma ko jëndal kii moo ko ñëw bi mu ñëwee indi ma ne ko wàjje lii ëpp na di mu ne ma sëñ bi dara ëpput mu ne ma yàlla la ñuy defal te gis nañ ko fa mu toog te su ma continuer nag liste bi dana gudd ndax damay wax it ne ki indi moom sunguf beeg ganaar gu xonk bi ak soble bi li mu bëggoon mooy ñu bàyyi ko yëf yi ndax kooku lam am la def te musu 3 kilo sunguf yi
ak gànnaar bi moom li mu am lay indi bu ne gii toog Omar sama doom la moo dëkk Katakel fan yi la ñëw ci ziar bi indi mat moo kii filmé nii ne ma man maay rakki Elimane gendarme mu ne ma Elimane nag sama baabu ko taaloon dama bëgg nga taal ma ne ko waaw mu toog rek ne ak nga xàmmee ma ne ko Baye Souleye de dangay wax ne waajee ba mu toppee sëriñ bi wala waajee nag ko nag ma xàmmee mu ne ko waajee boo fi jagul dana nga ràññee mu ne Mame Alhaji Mass moom it ma ne ko fii boo fi jagut daa nga ràññee moo tax xamuloo loo taxam ne ci suba ba léegi fu ma toog rek mooy sama kër ràññee naa ko bu baax nga amal naaw maa ngi koy door a gis teer bi ñes la ndax ma ne ma suba ba léegi fu mu nii rek gis naa ko mu doon ma ne ko waaw yow la xuma incha allah sa ngeen dina ràññeeku nii la mbooloo mi yëpp matt meeg defar yeeg am na ku fi keroog bu ñëwee naa fi Moustapha bàyyi na mooy Babacar Ndaw mu ne wala du moo sol masque bi ne moom dafa ñëw rek toog bu jotaay bi commencé ba léegi fixé na seen loolu bu ñuy si gàtt bu ma leen di sax li may yaanoon lay yaanoon bu ma bàyyee mu bàyyi man dama bàyyi xel bu ma toogee ci mbooloo te moom la ko bàyyoon ko fan yii yëpp Babacar doon ñëw faat yàlla yàlla defal ñëpp jàmm Mass Adami mooy ingénieur maçon yi ca pàkk ba ci mbir na bàyyi bayal ba fii naa ko wax ci réseau yëpp nit ñu jël ma la fa Ngodi Ba def bu ñu ko génnee woon bi ah Ngodi Ba ko ubbi sax nag Ngodi Ba ubbi liggéeyu tribune ba Ngodi Ba ñoo ko tijj maanaam sëriñ bi moo joxe ndigal ñaan waaye wàcc ci terrain bi dajale biir yi nit ñi ñëw je le dis haut et fort yéen ñii la njëkk a teg urdu ya ñoo macha allah joxe seen xaalis te béton ba jënd 5 camions benn bés ci fañ koy defaree Dakar xam nga wala fan ak ki ci topp yëpp xale yi ñoo daan dem daan naa gis ku daan dem téye doom ji benn waaye ne ma li ma yéem waa Ngodi ba ñoom bu ñuy liggéey duñu wax dara kenn du leen dégg ñu coow ma ne ko loolu marque Ngodi ba la amul coow mu ne ma duñ jàmbati añuñu wala añ bi neexut ma ne ko ba léegi ñoom amuñ loolu voilà benn waaye xam ne ma am na ñu fi ñëw dégg de ñoom li ñu laaj ci ndekki bu ñu ko laajaatee liggéey bi foofu dara manqué yàlla defal leen jàmm sama mbokk yaa ngi Ibrahima Ba Babacar Ndiaye Ba léegi rek ci lay tëjee ngeen baal ma sama bët dafa daw ci mbooloo mi ngeen baal ma nag ci loolu exceptionnellement ma xool sama bokki mbayee bi su ma jëlee Baye El Hadj Ahmad Ba ma ne njabootam imam Babacar yi nii seen naa jawam léegi ci mbooloo mi amooy lele mën naa cee teg Baye Cheikh Ba muy mag macha allah moot muy taawam ba ci bàyyi ni léegi joxe na tool suba ñëpp ñëw nañ nuyu ma su ma ci tegee Baye Abdou Karim mu ngi nii doomam yaa ngi fi Babacar Ndeye Salam rek Mohamed ak soxnaam yëpp dégg ngeen nga xam naa dara Baye Modou Ba maasa yi nii li ma bëgg a wax daal Baye Modou Ba muy taaw Mamadou laa ñu ne ci suba bi ñu jàng kaamil bi fii ak dog bi ñoo fi bokk nekk man war naa ñeme mën naa ñeme de macha allah doy na ni lu tuuti waaye mi ne Baye Modou Ba muy taaw ba ci Baye Mahmoud muy caab ñëpp seen doom di taw kenn xàmmewul leen ci mbooloo bi amul ku sant Ba ku Alaaji Mass bu jur ku naan jotaay ba du ma dem wala Cheikh bu waxee du ma def te ñoom ñëpp kat ñoo ma mag fararal waaye ñuy toog ci biir mbooloo mi maasa ni nii moo mag bëriwul nag ci fan juróom ndax léegi ma dab ko sax Babacar Ndiaye nii fan laa moom 3 mois mooy béykat ma dab ko ñun su ma nee damay am kersa su ma nee nii sax dañ naan bëri ñëw Ibrahima Ba nii mboolem njabootu Mame Alhaji Mass Ba ku ci am góor ñi ak jigéen ñi ku ci am ne Cheikh wala man yow nii te mel nañ tuuti na mais tuutiwut loolu ndimbalal yàlla la lu mag ñi liggéeyam am na solo man mën naa ñëw de
man mën naa jege loolu tawfiq ba léegi ngóoti ba ak dal ñun ñëpp ñu ko sama doon bàyyi sans exception ci góor ñi ak ci jigéen ñëpp ñu toog te bu ma nee woon jóg leen ñëpp léegi ñëpp ne bëri ànd ak man kenn du ma laal te mooy kenn du ma laal yàlla dafa leen jàmm ngeen baal ma waaye loolu baax na nit ñi xam ko ndax demeewut noonu fu ne yombut it sama doom yi ñëpp a toog ma ne Mor Ba moo fi léegi bi mu mujj nuyu fii rek ñu teg ma ci poosam jox ma moom ak fa nangam ñoom ñëpp a ngi toog loolu sant yàlla dafa jàmm yàlla fa jaar yëpp sumb yëpp yàlla yegg li ma ubbee woon lay tëjee Mawlana Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass yàlla dolli ko wér dolli ko njaboot gi yëpp ñu ngi ñaan faydu bi yàlla gën koo sàmm tariqa bi yàlla gën koo sàmm diine ji yàlla gën koo sàmm la ma tëjee woon ngóoti ba maa ngi koy tëjee dellu ci jàkka yi si ngaaramoon jekku ni ziyaare dellu ci jàkka yi wa id axadnaa miisaaqa bani israila yàlla mu ne li ma delloowaante woon ak banu israil te defuñ ko ba li xew yëpp yàq bi am yëpp te foofu la jógee mooy yàlla dafa leen waxoon ne laa taabuduuna illa allah jaamu leen yàlla wa bil waalidayni ihsaanan muy dem di dem ba ca li ma wax ci cérémonie bi ci ngóor wa quulu linnaasi husnan wax lu baax rek wala noppi amul firi wax lu baax wala noppi loo xamul ba ca wax li nga xam wax ci tuuti te noppi waaye wa quulu ne wa aqimu salaa dellu ci jàkk yi def na de jàpp di leen di tibi ci jàkk ji ruudu ilal masajid dellu leen ci jàkk yi yàlla teg ci ne wa aatu zaka sàmm mbokk gi man ca diggante usul qurba wal yataama wal masaakin waaye aaya bi fan la mujjee mu ne summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun yàlla mu ne bi ma dëlee wanteeg ñoom lii laa ta'buduna illa allah jaamu leen yàlla te wéetal ko ba ci joxe azaka joxe azaka mooy dem liggéey ñu wàññi kaala yi bu demee noonu sax ma ne ñu wàññi wér yi ndax xëy rek waaw man maa seeti sama benn wëllëre yàlla doole ko yërmande wàcc na liggéey ba fekkoon mu am malaan lu mat 2 mètre buñ bind ay xaatim maa ngi wax te yàlla tax fekk ko këy di guddi yooyu xaw ma àll luñ koy wax mu ko def ay xaatim mu nga taal cuuraay ba boo ñëwee du gis yàlla doole ko leer ma ne ko yaakaaroon ma ne mbir yi nii la war a demee suba ba ngoon nga toog ci saxaar si non saxaar si baaxut bu demoon ma ne wàññi wér dewu sax man benn xale ñëw na fa ñëw ci kër gi digg bëccëg ki ma ne ko kañ nag mu ne suba ba léegi ma ne ko dama liggéey indi course bi ma jël course bi teg ko fa ne ko dama liggéey kenn santul la fukki junne salaatul fatiha ci diggante 8 heures ak 8 heures ci pénc ci mel ca tool ba teg sa digg xale 25 ans yàlla dama bëgg di jàng fukki junne salaatul fatiha bi nga wax ne fukki junne salaatul fatiha baaw waaye wax yàlla boo xëyee ba nekk waaw waaye jëlal seen liggéey dama liggéey dajale yëpp nañ dellu ci jàkka yi waaye nañ dem liggéey yi as mi mu ngi ci gerte gi mu ngi ci dugub bi te ñes la sant bi yendal du fanaan bàyyi nee na xëdd na sengam bi léegi boo ko defut li ma waxoon daaw rek laaj ay sarax rek sarax bi génneel na ma bëy génneel na ma juróom-ñaari paquet seng
génneel na ma lii boo ma joxee li ma jox la tur sàngam ci yooyu ngay nekk rek te yooyu moo lay yàqal yëf yi. ñetti fan la tey mën ngaa nax ñëpp lekk seen alal suba ñëpp xam ne dañ leen doon nax gannaaw suba ñëpp dajee bala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الأطلاق والهادي صراطك المستقيم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق صراط المستقيم صراط المستقيم سيدنا محمد صراط المستقيم العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.